ba bët set lu war a mat ay at a ngi nii dama am aw ma lu ma mën a def ba mën a liggéey ndax feebar maa ngi ñaan nag di leen tàllal mboolem ku yàlla bind nga di góor wala ngay jigéen wala nga di jullit wala képp ku yàlla bind rek maa ngi lay ñaan ndimbal ngir yàlla nga def ci man ndimbal waaw sonn naa de fa coono yem ku ma dimbal it yàlla na ko yàlla gis ni nga ko defe yàlla na ko saa borom defee noonu. biir bi nan la lay def. biir bi moom sama xol bi day tàkk di fugg léegi sama fii day am yuy néewi nii fi mu ne bu ma wàccoo leen affaire yooyu génn waaye bu ma naanee ndox da ngay gis yi ne fonkeet biir bi mooy fonki léegi nag bu xasee fonki tuuti ma am jàmm damay tiju ba bët set wicc wala ma wàcc su ma wàccoo nag rek laay am jàmm. ñaata at nga am. maa ngi ci juróom-ñaar fukki at ak ñett. juróom-ñaar fukki at ak ñett nga di ko dund am nga soxna. am benn yoon laa mos am soxna ak genn may. am nga ay tuut tànk. aw ma tuut tànk. bi nga juddoo ba léegi amoo tuut tànk. déedéet wax dëgg yàlla du ma am musuma am bés. lan ngay liggéey. man kër sëñ bi ak bay rek waaw laa doon def. tey jii nga feebar tëdd tawat sa biir bi di metti amuloo loo fajoo amuloo ku la faj mag mu am juróom-ñaar fukki at ak lu topp lan ngay xaar ci ñi lay seetaan ngir ñu dimbali la te yàlla tax. xanaa ñu dimbal ma rek de yàlla ay kese tax ku may dimbal nag mu dimbal de yàlla tax xam naa ne néew ma fi di fa wala may caaxaan wala may kafantu waaw man daal maa ngi ci maanaam di muñ ak gëm ne yàlla moo ma sàkk day li ma teg moom ma ko teg képp ku mu ci mën a dimbalit nga dimbal ma ci rek da yàlla rek tax waaw da yàlla rek tax damay. acca Baye Aliou ñëw nañ fii ci dëkk bi di Kër Saer boo rombee Kër Saer wax dëgg yàlla sunu papa sonnoon na lool ba àggoon ci lool biir bi di metti munta lekk munta naan munta def benn activité amul lum fajoo amul ku ko faj sàkku ndimbal tax mu déplacé ñu ñëw ba fii ci dëkk bi am ci moom yërmande ngir sàkku ci bonne volonté yi ñu jàppale sunu maam te yàlla rekk tax sunu maam li ko dal metti na sunu maam li ko dal doy na waar amoon na benn soxna tàggoo na ak moom amul tut tànk ba nii mu toll ci ay atam te dafa mel ni sax yaakaarul tut tànk ndax yaakaar nga amaat tut tànk. loolu lépp ci yàlla la ne waaye moom yaakaaratu ko moom. xel mi ci lan la dem ba ngay jooy. dund bu métti bi rek day dara waralu ko doon saa borom tuub rek day jéggul. lan ngay waxaat ñi lay seetaan ñu jàppale la te yàlla tax. nañ ma jàppale rek de yàlla tax képp ku muy dimbal ma rek de yàlla tax. da ngaa bëgg a faju. waaw bëgg a faju wér am jàmm am salaam. bi nga ñëwee ci kër Serigne beeg léegi ñaata at la. war naa ëpp ñaar fukki at ak nangam war li ko manqué fanweer daal mat bëriwul. fanweeri at nga koy tarbiyu sëñ bi ba tey jii nga màggat tey jii lan nga daan liggéeyal sëriñ bi. sëñ bi man ci kër fu maanaam kër gii la ma doon nekk loo ma nekk fi bu ñu béyee tool àllarba ma dem ci tool àllarba bi. ndax li war sëñ bi ci sa wàllu tawat bi ndax mi ngi koy def. sëñ bi moom dafa nelaw waaye la ba muy dund moom lu war ci man mi ngi ko doon def. ndax bàyyiwu fi ak njaboot gu la mën a taxaw. njaboot gi moom dañoo tuuti ay gone lañu te amaguñu. waaw mënaguñu. amaguñu nga jël sa kattan sa doole lépp jébbal sëriñ bi tey sëriñ bi dëddu àdduna bàyyi la fi tey nga nekk mag moo xamante ni tey daanaka àdduna ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan nag lool te ànd ak wér. parce que sa xol ko ku baax xol nga ku jullit nga day itam xam naa li ma wax ni jullit nga ku baax nga. yàlla na nga gudd fan ak ñi nga àndal gudd fan yàlla dolli la wërsëg waaye may itam de xam naa ci leen lu ma la ñaanal lu ne barki sëriñ Bamba dina la dal di ñaa ko sëriñ Bamba. kon ñaanalal ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ñëpp lépp loo leen ñaanal mu dal leen. waaw
yàlla na ñoom ñëpp yàlla nañu am jàmm ku nekk la nga bëgg ca jàmm yàlla na la ko yàlla defal ci barke Sëriñ Bassirou man daal maa ngi gën a sant. yaa ngi gën a sant Baye As mu ngi gën a sant ñun ñëpp ñu ànd sant tey ñaan yàlla suñu borom jox ñu aas bi nga xamante ni sunu maam am na ko képp kuy jaamub yàlla kaay leen ñu taxawu sunu maam wax dëgg yàlla lii ñu koy defal su ko mënaloon boppam kon du ko sàkku ci kenn. bu ma ko mënoon moom maanaam li may fanaanoo fi mag yaa rek ka xam ay li may fanaanoo fi nii ma def nii laay def ba bët set barke Sëriñ Tuubaa biskit rek laay mën a lekk wala fonde wala sombi te temps yi maa ngi nii yoratuma sax dara lu mu jënd fonde fat waaw. ñoo ko déggandoo Baye Assène ñoo ko déggandoo ñun ñëpp wax dëgg yàlla jamono metti na dëkk bi metti na kon nañu gaaw yónnee ci numéro boobu di 77 158 32 45 lu mu gën a gaaw ngir ñu mën a taxawu sunu wayjur bi seeti ku tawat moo gën jaale ji ku dee nañuy bàyyi xel te yàlla rek